daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour kii di Maimouna Bousso bokk ci leaderu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa conseil constitutionnel daal di wax que ne loolee moom moo sabab ñu daal di invalider candidature kii di président Ousmane Sonko ba kookee du mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. ci li ni mel kii di Maimouna Bousso ne waa conseil constitutionnel premier argument bu ñu joxe woon te mooy que ne kii di président Ousmane Sonko ba mu leen di jébbal dossier de candidature am kookee da leen naa waroon a jébbal 9 pièces waaye ci 9 pièces yooyee daa am benn bu manqué woon te boobee manqué woon moom moo nekkoon attestation bi nga xam ne moom la ko waa CDC waroon a jébbal ne argument boobee waa conseil constitutionnel dañ cee raxasuwaat ba set daal di andiwaat beneen argument. kii di Maimouna Bousso daal di wëyal ne argument bu bees bu waa conseil constitutionnel andiwaat moom mooy que ne dañoo wax que ne kii di président Ousmane Sonko lu sabab ñu daal di koy écarter ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm moom mooy que ne kii di président Ousmane Sonko dafa am ab condamnation définitive bu jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang te loolee moom moo sabab ñu daal di koy écarter ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ba kookee di président Ousmane Sonko du mën a bokk ci candidat yi nga xam ne nañ bokk ci joŋante boobee. kii di Maimouna Bousso daal di wéyal ne ñaari argument yooyee yëpp nag benn argument du ci argument bu baax ndax ne premier argument bu waa conseil constitutionnel joxe woon te mooy que ne kii di président Ousmane Sonko amul ab attestation loolee lu koy nërmalal moom mooy que ne mandataire kii di président Ousmane Sonko te muy kii di Ayib Daffé kookee jëlee woon na ab kitis biir CDC te loolee da doon firndeel que ne kii di président Ousmane Sonko déposé na caution biir CDC waaye tamit ne deuxième argument bu waa conseil constitutionnel joxe te muy que ne kii di président Ousmane Sonko mënut a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ndax dafa am ab condamnation définitive bu jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang ne loolee ba ko waa conseil constitutionnel di jël dañoo jalgati ñaari yoon ne si lu jiitu si lu waa conseil constitutionnel njëkk a jalgatee yoon moom mooy que ne kii di président Ousmane Sonko ci coow lu jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang luñ ko fa daan comme peine moo ngi toll ci 6 mois ak sursis nee na loolee lañ jël daal di koy teg ci ndoddam waaye ne boo demee ci code électoral ci article L29 ak article L30 waa conseil constitutionnel sukkandiku ba ne dañoo daan kii di président Ousmane Sonko ba daal di invalider candidature am ne boo demee ci ñaari article yooyee ñooñee dañoo wax ci lu jëm ci délit de diffamation bu ko nit amalee ngir loolee daal di koy xaj mu daal di bañ a nekk candidat ci réew mi di Sénégal ne candidat boobee lu mu deedee dañ koo war a tëj lu tolloog 6 mois et plus te ne kii di président Ousmane Sonko 6 mois rek lañ ko daal di tëj ci réew mi di Sénégal donc ne kon buñ sukkandiku woon ci article L29 ak article 30 bu code électoral foofee kenn waru fa woon a mën a jaaree ne day éliminer kii di président Ousmane Sonko ci élection ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel kii di Maimouna Bousso daal di wéyal ne ci coow lu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang ba ñi koy àtte ñoo ko amal le 4 janvier bi ñu génn te or que ne kii di président Ousmane Sonko avant loolu déposé na woon bi yàgg dossier de candidature am biir conseil constitutionnel waaye ne waa conseil constitutionnel nee nañ décision boobee ñu jël le 4 janvier bi ñu génn décision boobee dafa rétroactif maanaam daa remonter le temps dem ba ci casier judiciaire kii di président Ousmane Sonko daal di koy yàq ne loolee moom moo sabab kii di président Ousmane Sonko du mën a présenté wu ci élection présidentielle 2024 ñu jëm. ne lu sabab luñ invalider candidature kii di président Ousmane Sonko daal di antu ñaari jëmm yu defar le sale boulot kii di président Macky Sall ñoom ñoo ci daal di laxasu ne ku jiitu ci mbir moomee moom mooy Siré Ali Ba mu nekk biir cour suprême ndax ne procès de diffamation bu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang bu fekkoon ne dañ ko jaarale ci procédure bu normal loolee dans les normes balaa ñu ko waroon a àtte datu élection yi waroon nañoo romb lu yàgg ci réew mi di Sénégal ba loolee passé bañ fàtte ko waaye ne kii di Siré Ali Ba moom moo accéléré mbir yi ba procès boobee ñu tëggaat ko te heure am jotut waaye tamit ne ginnaaw bañ ko tëggaatee ba mbir moomee àgg biir conseil constitutionnel la comme fa fekk di Badio Camara kookee tamit taalibe kii di président Macky Sall la lépp lu ko kii di président Macky Sall
wax rek pour mu def ko da koy def. ni mel moo sabab waa conseil constitutionnel daal di jaaree foofee daal di invalider candidature kii di président Ousmane Sonko. ginnaaw li ni mel kii di Dame Mbodj bokk ci LACOS leader et allié di candidat Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kii di Aly Ngouille Ndiaye ndax ne kii di Aly Ngouille Ndiaye donte candidature am daal dinañ koy valider ci réew mi di Sénégal waaye kookee ba tey moo ngi bokk ci candidat yi nga xam ne dañ leen a tuddee les recalés maanaam ñi nga xam ne seen parrainage jotut a jàll biir conseil constitutionnel. kii di Dame Mbodj daal di wéyal ne lu sabab ba tey kii di Aly Ngouille Ndiaye daal di siisu ne du jóge ci recalé yooyee loolee lu ko sabab mooy daa bëgg ci réew mii di Sénégal ñu daal di reporter élection présidentielle yi ndax ne kii di Aly Ngouille Ndiaye boobu ba léegi moo ngi fexe ñi nga xam ne dañ leen a recalé ñu daal di gisee que kii di président Macky Sall ginnaaw ba ñooñee bindee ab lettre kii di président Macky Sall ngir ñu daal di waxtaan ci seen biir ne waxtaan boobee nag wala ndaje boobee ñu nam ma amal mu war a jaar ci diggante kii di président Macky Sall ak ñu dippee les recalés ne boo moytul luñ fa nar a waxtaanee du leen lu jéem a dàq élection yi ci réew mi di Sénégal te ne kii di Aly Ngouille Ndiaye ab élément wu kii di président Macky Sall la ba tey ci système bi la bokk ne ci ay waam lay dox waaye tamit ci ay déetam lay toog ne kii di Aly Ngouille Ndiaye ba tey xaajul bay gën ci système bi te kii di président Macky Sall sàkkuteefam ak lu mu bëgg mëbëtam du leen lu dàq élection yi ci réew mi di Sénégal ba le 25 février kenn du fa amal ay élection ginnaaw li ni mel tamit kii di Birahim Seck bokk ci forum civil section sénégalaise Transparency International yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndaje boobee kii di président Macky Sall di mëbëta amal moom ak ñi dippee les recalés maanaam ñi nga xam ne seen parrainage jotut a jàll biir conseil constitutionnel si li ni mel kii di Birahim Seck ne boo moytul kii di président Macky Sall mëbëtam moom mooy mu daal di dàq ay élection ci réew mi di Sénégal waaye nag kii di président Macky Sall na xam que ne képp ku bëgg a dàq ay élection ci réew mi di Sénégal kookee ennemi démocratie ci réew mi di Sénégal la te képp ku nekk ennemi démocratie ci réew mi di Sénégal kookee askan wi waruñ laa wekk benn yoon kàddu yi ni mel la kii di Birahim Seck daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ndaje lu war a am ci diggante kii di président Macky Sall ak ñi dippee les recalés lii lañ leen andiloon comme actualité mu ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.